jërëjëf mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV alors kon maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen wax nag ñëwaat naa ku doon laajte nag Faly Ngoye ku doon laajte Ndiogou Mbaye ngi Somo foraat na Ndiogou Mbaye laaj leen ma fan laa ko foree ak tey lan la ñu war a def képp nga xam ni yaa ngi bàyyi xel seen télévision Somo TV Somo ñëwaat na ci facette boo xam ne ni facette bu nice la facette boo xam ne dañuy wax ne facette bi surprise laa leen ko defaloon ci démb Saint-Valentin waaye tey ci ëllëg Saint-Valentin Ndiogou Mbaye laa toogal ñi doon laajte Ndiogou Mbaye ngi nii alors Ndiogou Mbaye nag tey am na lu muy waajal boo xoolee ci fond bi ci kaw gis nañu ñu affiché ay photo foofu kon donc je pense que am na lu muy waajal gis nañu Ndiogou Mbaye tamit mi ngi toog xam nga moom bu takkee chaîne bu xonq bi rek am na lu muy waajal kon chaîne bu xonq baa ngi Ndiogou ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi lay si la. waaw mais je salue tout le monde maa ngi leen di nuyu di leen béggee di leen safoo ñu ànd ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan Somo TV di sama télé jàpp ci sama carrière bu baax a baax may am kontante bu baax a baax di gisaat Somo TV ak Ndiogou Mbaye parce que ñoo ko doorandoo te yaakaar naa ne ñoo koy àggalindoo incha allah. gis ngeen kon donc mbokk yi du ma leen bett ndax dañuy wax ne Ndiogou Mbaye mooy Somo mooy Ndiogou Mbaye Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay kon nag Ndiogou tey dañu gis ay affiche gis aussi ngay jaay ay ticket gis gars yi commencé ñëw Ndiogou am na looy waajal lan la. waaw mais tey la tey waaw jarul wax jarul kii li ma ci mën a wax rek mooy tey moom ku yéex doom place parce que tey dañu ñëw indi ay lu bees tàq beneen Ndiogou Mbaye bu bees Ndiogou Mbaye 2025 laa ko mën a tuddee parce que ñun chaque année dañuy bëgg di innover indi loo xamante ni lu bees la parce que art dafa nekk loo xam dafa nekk ci ñun tey nag may sargal suma mag suma xarit Thiat Seck di naan di icône def ci art lu bari ñu koy sargal tey di sargal sama jumeau Mohamed Thiès Serigne Ngone Seck kon tey la tey du yomb tey dina métti dina yàgg bu ma wax dama bëgg toog bàyyi ba benn heure bi mu ñëw wayal leen lu neex ànd ak staff bi gars yi liggéey bu wóor incha allah. ok sa digganteeg Cheikh Somo lan la Ndiogou Mbaye. waaw Somo TV moom dafa jàpp ci sama carrière Cheikh Somo sama mag la ñu yàgg man ak moom ma xam ko depuis longtemps muy tourner ay clip ma ñëw fecc clip bi ñu xamante ci à travers My Boy moom ko présenté vraiment ñuy ñëw këram mu nekk koo xamante ni suñu grand la ñoom ci moom benn cofeel ensuite yàlla def di def bañ dem ba teg suñu plan de carrière teg suñuy projet Somo TV moo njëkk a ñëw taxaw ànd ak sama manager Najib Sougou taal Ndiogou Mbaye yëkkati ko ba àdduna xam Ndiogou Mbaye kon Ndiogou Mbaye nu mu mën a mel ci àdduna Cheikh Somo la Najib la Pam Modou la Talla Diagne la Khadim la Mansour Balde la xam nga Soxna May la ndeysaan staff bi Fatou Bintou Kane Songe Mbaye président Osé Ibrahima Mbaye Jéeri Ngoone Birama Mbaye su ma demee Jum Fallou Thiam xam nga Pape Bey ndeysaan ñooñu ñooy yëmbal ñooñu ñooy Ndiogou Mbaye mooy ñooñu mu fi lim ñooñu kon tey loolu moo dekkiwaat tey Somo TV ñëwaat ñu delloo buum sa mboy méega ndax boo dee dox di dox ba xamoo foo jëm ngay dellu fu mu jóge woon kon ñun fii lañ dëkk te fii lañ ñëw te fii mooy suñu kër fii lañ amuñu loolu Somo TV ayca Ndiogou Mbaye borom Kër Massar Ndiogou Mbaye borom Tivaouane Peulh Ndiogou Mbaye borom benn baraak ba ci sax yëmbal Caaroy Géejawaay ak li ko wër ba ci Parcelles Assainies Ndiogou Mbaye mooy yëngal Sénégal Ndiogou Mbaye moo fi ne Ndiogou Mbaye la ñu xam Ndiogou Mbaye moo ñuy wayal ndax boo déggee ay voix am xam ne waykat la Ndiogou Mbaye soirée bi tey mën nga wax ban morceau ngay duggee. waaw tey morceau bi ngay duggee nag surprise la. ñu ci mosal tuuti. tey nga non du ma woy tey xam laa bëgg Somo yow tey nga dégg loo mosul dégg si àdduna tey incha allah rabbi nga xam ne waykat bi ñëw na doomu dëkk bi doomu yëmbal. nga ciy woo comme kan tey. waaw ma ciy woo ñëpp di ci woo àdduna di ci woo Sénégal di ci woo ñëpp su ma limee juum ndax sama gars yaa ngi nii taw aada sa foofu Ndiogou Mbaye xam nga bëgg ñëw xam nga yàgg ci jàppale ci mel ni sama fils di rak ci Najib Sougou sama manager ku ci mel sama seex sama lépp muy Pape Modou nga
xamante ni feccu ndiir bu neexee rek nday jaay jàpp sa mbagg ñu jàppee ba tey bàyyiwul moom dañoo bëggante wala ñu rusante ñu mel ni suñu mag suñu kilifa suñu lépp muy Talla Diagne suñu nijaay Ibrahima Mbaye Jéeri mu ne suba ba tey mu bàyyi lépp bàyyi ay yitteem ñëw gaare otoom ñëw toog àndandoo ñu dañu xelante bu dalal kon tey du mu lim soo gisee mu lim ñooñu rek mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk fii toog ba léegi ñuy gisante te ku lim jiw kon maa ngi woo réew mi di woo àdduna di woo Sénégal di wax ni Ndiogou Mbaye seen doom la Ndiogou Mbaye seen lépp la seen jarbaat la seen frère la na gaa yëpp ñëw ñu jàpp ci affaire yi te xam ni mbooloo mooy doole. mbooloo mooy doole Saint-Valentin ku ne xam ne ni bëggante la Ndiogou Mbaye bëggante gi ak kii Saint-Valentin bi naka la demee. waaw mais Saint-Valentin yaa ngi ndeysaan sama xel sam yi dem bi may njëkk di nga may doxal interview ci Saint-Valentin boobu may gën a nekk xale mais à travers Bamba Seck sama seex sama jumeau moo koy nuyu bu baax a baax Saint-Valentin dafa nekk loo xamante ni ndeysaan ku ci nekk am na koo bëgg te ki nga bëgg moo lay bégal te ki nga bëgg mooy ne sa reeni xol saa boo ko gisee sa xol di neex kon maa ngi ci ñaanal ñi amagul jëkkër yàlla may leen jëkkër ñi amagul soxna tamit yàlla may leen soxna ñi nga xamante ni ñoo bëgganteeg seen waay ñu naan duñ leen ko may ñu bàyyi loolu ku ci bëgganteeg sa waay ñu may la ko ci jàmm ngeen sëy am njaboot bu barkeel kon Saint-Valentin yow matin daal di jàkkaarloog sa Valentin mu lay bégal. mooy ma tuuti ci Saint-Valentin ndax yaa ma ko tàmmal. maa la ko tàmmal Saint-Valentin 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 la fête des amoureux yow ku ci nekk am na ko bëgg ba bu dikkee nga jox ko cadeau ñoom Cheikh Somo ñoom Ndiogou Mbaye lay la man woy naa ko du juum sama Valentin man woy naa Trésor sama Valentin sama chéri manit courage jëmale sa kanam nag mu dëll kon nag mbokk yi dañ leen di jox rendez-vous incha allah am na lu ma fàtte sax ma dellu si tuuti sa digganteeg Djily Ngoné ndax chaque jour damay gis Djily Ngoné mi ngi sawet sa digganteeg moom lan la. waaw mais kooku sama nijaay la mbokk la waaye mbokk gis xarit da ca am ak yéene moom daf maa yéene moom day fàttali sax moom ndaanaan la ko man artiste la ko man moom day ànd ak man di ma doole rek te yàlla tax ànd ak man ngi dara Ibrahima Mbaye ànd ak kenn ngi dara moom buy ànd ak yow lay ànd ak yow rek te yàlla tax xoolul sa jikko Ibrahima Mbaye bu doon ànd ak man ci sama jikko mooy loolu mais day ànd ak man ci jikkoom ju rafet vraiment di nit ku baax di nit ku dëggu nag waaw di nit ku gëm boppam Ibrahima Mbaye moom macha allah di bañkat di gaynde kon vraiment su may wax ci moom fii laay fanaan dama koy ñaan rek yàlla guddal fanam ba lépp lu mu bébét ci Ndiogou Mbaye suñu borom defal ko mboolem jurit defal ko njaboot gi defal ko képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggante ak sa nijaay di ànd ak sa nijaay ndax nijaay mooy yaay te moom sama yaay la jërëjëf. ndeysaan moo tax mu koy protéger foo gisoo gis Djily Ngoné muy xaritam di maanaam gàllaajam di aussi sécurité am di ko protéger di ko conseiller ndax tey dégg naa ay conseils yi nga xam ne doon na ko conseiller Ndiogou doon ko wax lii ngay sol lii ngay takk nii ngay defee loolu am solo ndax ràcc jëmale sa kanam mu dal kon nag mbokk yi rendez-vous bàyyi noonu Ndiogou Mbaye borom Kër Massar yaa moom Kër Massar moom benn baraak yëmbal Malika ndax ñun yow la ñuy déglu bu ñu waxantee dëgg rek ndax depuis démb la woon ba tey kon nag gars yi bés baa ngoog rendez-vous bàyyi noonu ñu topp ñu daal di dem fële nga xam ne ni mooy 5 ñu téeméer ko mu mat sëkk kon nag mbokk yi acca ñu dem topp leen.
gars yi di am lépp liggéey rek sama xol seet na sa rakk yi nag gis naa leen seen mag la da ngeen ko jàppale parce que ñoom ci kese la jaajëf fas
harmonie ya dama bëgg nag nga woyal sama doom bi Aliou Mbaye ya ma woyal ma doom Mbaye ma woyal bàyyam la bàyyam waaye nag ñoom yàqu ci dara bay ko leen baati ma def ko jaay yaa ko ko ba yor yow ni ko mën a mel way jaay fara la ko fara ko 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 jaay mari ñëw bay yaay ma ci def koy jaay ma yaa koy jaay ey mai do du ba so ba be ma ci ni jaay ma ci ni jaay Santo Deus do Pai.
Thank you.